بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم. ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bii di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee ma dolli leen dellu si di yeesal sunu ziyaara ci ki nga xam ni moom la yàlla def mu doon gën gi mbindéef te di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu mel ni itam moom yonent bi yàlla daf ko wax ni ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa naziran yàlla daf ko wax ni ko fépp fu être humain nekk sur terre wala bépp anam boo xam ni rek être vivant ma nga fa être vivant boo xam ni yàlla dogal na mu connecté avec le milieu divin wala boo xam ni it am na connexion waaye connexion am opérationnelul yàlla ni ko yow sa mission mooy jàllale fa message bi waaw te loolu li fa yonent bi dégg mooy su fekkente ni déglu nañ ko waru garam moom mooy mu wax ak ñun waaye itam mu dégg ca moom yonent bi ni même buñ ko dégluwul it waru garam mooy mu wax ak ñun moo tax cadre bi ñuy delloo si wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas ak cadre bi ñuy tuddee bashiran wa naziran benn bu ca nekk mooy looy déggati su dee luy jóge ci borom bi la te di dëlale maanaam dalal xelu doomu aadama wax ko ëllëg soo jaamoo yàlla dina la fay nangam ak nangam waaw donte warul nekk sa priorité li la yàlla di fay waaw jaamu bi dong moo war nekk sa priorité waaye ñu ni itam su ñuy wax doomu aadama yi ni ko ëllëg soo jaamuwul yàlla da nga dajeeg meram ñu ni benn buy génnati ci kàddu yooyu ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay baw waaw looloo tax xakim yi di wax ni bu ñu résumé alquran ñu ni li téere bi di yaatu yaatu yépp da nga cay dégg la muy tënk nee ñu mooy mu wax la lii sa warugar sa digganteeg sa borom te mooy sa devoir waaw baatu santaane julli baatu santaane koor ak ya ca aju yépp
daf lay delloo si ca la nga warloo sa digganteeg sa borom. ñu ni bi ci desit boo résumé alquran ñu ni daf lay wax ni aljana ni mu mel ak meññent ya fa yàlla def waaw nga xeemeem ko ci sa wàllu xol ndax mu sawar loola ci jaamu yàlla. waaye itam ñu wax ni boo résumé alquran it daf lay wax safara ak metit ba fa nekk ak ni nit ñi dëngee ci seen yoon ba yàlla yóbbu leen fa ñu ni pour mu tiital la ndax nga jële ci ragal yàlla. ñu ni soo résumé yi ba noppi yuy ñëwaat yépp mooy alquran ay xisa la lay nettali ay histoire yonent ay histoire saalihin ak seen ay xeet waaw ña ca gëmoon yàlla topp ko ak ña ca naagu woon ba weddi yàlla waaw kenn ku ca nekk mu wax la muy dajeek ëllëg. looloo taxoon yonent bi wax ni nit di dundee ci àdduna mu ni fexe ba am dalu xol nee na li ko jiitu mooy mu fexe ba sàmm imaanam waaw fexe ba sàmm imaanam muy ngëm yàlla waaw ndax boobu yëg na moom yonent bi ni mi ngi jàngale waaye cadre sàmm imaan lu jafe la waaw ndax nee na imaan yonent bi nee na yi koy yàq nee na boo leen nattee ñoo ëpp yi koy defar waaw xam nga buñ la yóbbee ci cadre boo xam ni liy yàq cadre ba moo gën a bare yi koy defar da ngay xam ni kon cadre boobu nga nekk ci ba noppi sàmm loolu yombul waaw ñu wax ko yonent bi ni imaan mu ni bokk na ca la koy yàq te njëkk ci yàq yi ba nga xam ni bis bu accédé ci moom nee na defar ka dootul yomb ñu laaj ko bu ci jiitu mu ni mooy bokkaale yàlla waaw mu ni bokkaale yàlla waaw nee na bokk na ca la yàq imaan te bu yàqoo dootul defaru inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi waaw yonent bi ni bokk na ca lay yàq imaan ba noppi bu yàqoo dootul defaru nee na bokkaaleeg yàlla waaw sala sahaaba yëpp taxaw nag laaj ko ni ko bokkaaleeg yàlla moom nañ koy xàmmee waaw yonent bi wax leen ni guddi wax set ci ku ko xam ci wolof muy guddi gu lëndëm waaw mu ni lu ñuul la gën a tuuti di ci dox na mu lay tëwee ba nga mën ko séen ca guddi ga noonu la cadre bokkaaleeg yàlla nekkee lu sew waaw su ko defee nag ki ko mënul interpréter mooy def lu mu dégg rek ni bokkaaleeg yàlla fekk moom ci boppam sax mi ngi bokkaaleeg yàlla te xamu ko waaw xamu ko waaw parce que yàlla bis boo jugé jaamam ci ni ko lii nga wax bokkaaleeg yàlla la te amoo ci yaqin sa wax jooju ci jugement ba yàlla bokkaaleeg moom la koy jàpp waaw seetal loolu bis boo jugé jaamu yàlla mu wax nga di ka yow lii bokkaaleeg yàlla la te amoo ci yaqin waaw te yaqin nag yombul sa kàddu ga nga yëkkati wax ka jaamu yàlla ba loolu moom yàlla bokkaale la koy jàppe kon ëllëg mu àtte ki ngay waxal yow lay àtte ci bokkaale waaw moo tax bi ko yonent bi waxee rek Ababacar dafa tourné ni mbokk yi ñu xool ko mu ni nañu sàmme suñu imaan maandu waaw te wax na dëgg waaw ndax dafa xam ni li yonent bi jàngale noonu yombul waaw yonent bi jàngal leen ni li yàq imaan dëgg di ko détruire ba dootul mënati defaru ñu ni ko waaw mu ni mooy bokkaaleeg yàlla waaw ñu laaj ko ni ko nan la leen koy tegtalee su ko defee nu mën ko moytu mu indi leen misaal ci ñi dégg wolof ñun lu mel na guddi wax set guddi gu lëndëm
ni tomb bu lëndëm ba nga mënul gis ca guddi ga bokkaaleeg yàlla mën na sewee noonu ci yow waaw ku nekk di xool fa ngay taxaw mu wax leen ni waaye bokk na ca bokkaale bu ñu mën a seede ni nit ki bokkaale na ak yàlla dëgg nee na mooy nit waxam nga ni ko bokkaale nga ak yàlla te amoo ci yaqin waaw ñu ni lu tax mu ni ndax da nga boole ñaar da nga ko tooñ te da nga xamul philosophie waaw su ko defee nag yàlla ni yow mii di atte comme mën nga toog sama place bay atte kon yow yaa ma bokkaale ndax yàlla loolu lay bañ place am bëggul kenn ku fa dend ak moom wala ku toog di ko juger waaw moo tax hakim yi daan wax ni loo mën ci seede rek seedeel loo mën ci waaraateel waaye bul juger mukk waaw waaw ñu ni loo mën ci seede nag seedeel waaw lii lu baax la lii nañ ko moyetu lii nañ ko defee nii waaw loo mën ci waaraate it nu ni waaraateel waaye nag bul juger mukk waaw waaw nu ni bul juger mukk waaw wax nañ dëgg waaw ndax dañu xam ni ki mérité mën a juger mooy ki nga xam ni moo mot ci mën xam dëgg-dëgg lu ko gënal ak lu ko gënalul waaw alaysa allahu bi ahkamil hakimin waaw yàlla nee na su ngeen dajalee ñëpp ni kaay leen atte kenn ku nekk atte na ngeen yëg ni kii gën ci attekat yi te dàq ci atte man yàlla la waaw ndax dafay atte ci coobareem yàlla dafay atte ci coobareem waaw mooy dafay xool lu ko neex moom yàlla mu atte ca waaw su ko defee moo xam na mu ko defe waaw moo xam na mu koy defe ndax la ñuy jëf cadre bi nga xam ni moo tax ñu di ko jëf liñ ciy soxla mooy gis ci borom bi subhanahu wa taala di am waaw moo tax yonent bi ni leen boobu moo jiitu ci détruire iman waaw beneen bi ci topp yonent bi ni leen cadre bi nga xam ni dina détruire iman nee na mooy cadre bi dellu ci cadre kiñaan waaw ndax nee na nit su iñaanee nee na dootul amati jëf ju baax waaw boobu la joxe tegtal bi siiw bi mu joxe moom yonent bi mooy dafa wax ni kaay ma wax leen loo xam ni muy laqi jëf yu baax ak jëf yu rafet mi ngi mel ni nga jël nun la noo tuddee sàkket nga teg ko ci safara waaw xam nga tey boo boyelee safara ba flamme yu jóg waaw nga jël lu mel ni ay bantu sàkket sotti ci essence teg ko ci balaa 2 minutes nga gis mu raaf ba mel na doomu taal waaw yonent bi ni kaay ma digal leen li nga xam ni pour mu détruire jëf yu baax noonu la mel mu joxe misaal boobu waaw mu ni te soo amatul jëf ju baax amatoo jëf ju rafet amatoo imaan waaw ndax imaan mooy tax sa jëf yu baax yi bés bu nekk nga di ko xeemeem di gën a góorgóorlu pour gën a topp yàlla di gën a góorgóorlu pour gën a jege yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kon bokk na ca la nga xam ni dafay détruire iman mu ni mooy jukko ba ñoo tuddee kiñaan waaw beneen bi ci topp it mu wax ni bokk na ca lay détruire iman mu ni jukko ja ñoo tuddee rëy waaw nee na jukko ja ñoo tuddee rëy mu ni bokk na ci mu ni ndax soo rëyee nee na yàlla daf lay gedd yonent bi nee na boo rëyee rek yàlla gedd na la nga yëg ko ak nga bañ ko yëg nag waaw nee na boo rëyee yàlla daf lay gedd ñu ni ko lu tax mu ni seetal yàlla ni mu xamee iblis bàyyi ko ci alamam iblis nekk fa ànd ak malaayika yi ci alamul malakut waaw nekk fa di sujud nekk fa di rukko waaw te yàlla xam mu jëm mu ni waaye yàlla bàyyi ko fa rek ndax ay formalité taxoon yonent bi ni waaye bés bi iblis wane rëy keroog la ko yàlla gedd waaw faxruj minha fa innaka rajim loolu la ko wax waaw mu ni keroog bi iblis wane rëy rek yàlla def ni ko jugal fii waaw yow rëbb nañ la waaw faxruj minha fa innaka rajim waaw mu ni te pourtant pendant ce temps fekkoon na mu àndaloon ak groupe ga mu daan àndal muy waa alamul malakut yàlla di toléré bépp manquement am
mais bi mu demee ba rëy nag yàlla toléreetul manquement boobu mu ni keroog la ko yàlla dàq na waaw yonent bi ni moo tax gis nga rëy nee na su dikkee rek waxul garder sa iman waaye yàlla daf lay gedd te ku yàlla gedd nag jeexal nga waaw comme loo jëf yàllaa tax bis bu la geddee jeexal nga waaw mu ni moo tax it rëy mu ni na ngeen ko moytu bokk na ca la gën a gaaw détruire iman waaw beneen bi moom yonent bi mu wax ni ki nga xam ni amul yërmande ki nga xam ni amul yërmande imaanam dana yàqu ñu ni ko lu tax mu ni ndax imaan borom bi subhanahu wa taala rek moo ko mën a sàmm te borom bi ki muy yërëm mooy ki nga xam ni moom it dana yërëm ay moroomam waaw kooku la borom bi di yërëm waaw yonent bi ni moo tax koo gis du yërëm ay moroomam nee na naka leer ni moom it yàlla du ko yërëm waaw te yàlla bu la yërëmul nee na du sàmm sa imaan waaw ndax bu la yërëmee rek lay wax ni ah maa bind sama jaam bi ci motadi kon xaaral ma dimbali ko rek manquement yi ma baal ko sàmmal ko imaanam waaye nee na ci kaw yow it nga am yërmande di yërëm say moroom waaw te bu ñu waxee say moroom ñii mooy say nawle ñii mooy say dëkkandoo ñii mooy ñi nga bokk ak àdduna waaw su ko defee mu ni boo leen dul yërëm yàlla moom it du la yërëm te bu la yërëmul du sàmm sa imaan beneen bi yonent bi wax nii day détruire imaan nee na moom it mooy ba ñoo tuddee beew waaw nee na beew day détruire iman waaw ndax nee na boo beewee rek yàlla dootu la considérer ni jàppe nga sa bopp ni jaamam nga ndax beew mooy yëg sa bopp waaw te gis nga cadre beew mooy cadre bi gën a sonal ñu bare waaw ndax ci façon bi nit di beewe moo bare nit dina xëy beew ndax position sociale am xëy na am na alal ji dem na ba tax na beew waaw nit dina beew fekk pouvoir am bi mu am ak influence bi mu am lu mu wax ñu def moo tax mu beew waaw nit aussi dina beew fekk jàngam téere yee tax mu defe ni mën na beew lu ñu wax mu génne masal waaw masala sàngam nee na moo tax nangam rek la mën a demee masala sàngam nee na mag ñi ni soo dëkkee ci cadre yooyu da ngay gëstuwaat masala yooyu ñu ko bind ñëpp fan lañ ko jële waaw ñii ci hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jële ña ñu déglu ñu solo hadis yooyu ay sahaba la ñu woon perte ñu woon seen temps ci toog naan nangam ak nangam mais dañu soloon seen yére nekk ca sànce Muhammad ànd ak moom ca xare moo tax lu Muhammad wax ñu mën ko dégg waaw waaye tooguñu woon rek ci ker gu sedd ba xëy ni Muhammad nee na nangam nangam loolu ñuy nettali ñoo toog ci ker yu sedd yi waaye ñañ ko dégg suñu jëlee ko mel ne Abu Hurayra ñu ni dégg nañ ci moom nangam ak nangam wala ku mel ne Umar ñu ni dégg nañ ca moom mu wax ni yonent bi nee na nangam wala ku mel ne Aliyun kenn ku ca nekk boo ko laajee fa mu déggee ci yonent bi mooy parce que moog yonent bi ñoo nekkandoo woon ca sànce ba moo tax mu dégg la yonent bi doon wax waaw su ko defee nag ki koy nettali moo tax ñu ni soo ko tegee ci ker gu sedd rek ba mujj teg ko ci ni loo waxul rek wala loo miinul ci téere yi amul ñu ni beew te dikk na waaw te bu beew dikkee nag dootoo jàngal kenn waaw mag ñi dañu nit beew soo ko melee nee na mënoo yar nit ndax dafa bokk ci jukko yu yàlla gërëmul waaw moo tax ñu ni nit mën na beew ci alal nit mën na beew ci xam-xam waaw ñoom sax dañu dàq xam-xam dañu ni mën na beew ci njàng ndax boroom xam-xam du beew boroom njàng nag mën na beew waaw ñu ni nit mën na beew ci pouvoir wala influence te benn bu ca nekk yonent bi nee na soo ca beewee nee na yaqin bi dëgg-dëgg mooy yàlla fexe na ba li nga xam ni moom la warloo woon rek yow ci sàmmal la sa iman nee na yàlla dootul sàmm sa iman waaw daf lay bàyyi noonu rek waaw su ko defee nag nee na bu sàmmul sa iman nee na réer ngay gën a jege ka gindeeku waaw yonent bi wax ni yi mu lim ci yàq iman mu ni benn bu ca nekk nee na lu yàlla di seedeloo jaamam la ëllëg yowmal xiyam waaw mooy nit ñëw ni man jullit laa woon waaw man daan naa jaamu yàlla man daan naa natt azaka man daan naa woor ci shahru ramadan daan naa def sax sama haj ca Makka yàlla laaj ko loolu yëpp dëgg la waaye def ba ndax ànd na ngëm-ngëm waaw
ndax ba ngay julli yàlla moo tax waaw ndax ba ngay woor yàlla moo tax ndax ba ngay dem màkka yàlla moo tax ndax ba ngay natt azaka yàlla moo tax xool lépp ndax amul benn cadre bu ci ngistal lal bu gisee ni lépp moom borom bi moo tax rek mu xam ni dëgg-dëgg yow nekkoon nga ca la nga xam ni moom la bëggoon waaw moo taxul mu ni yonent bi waxal waaw na nga waaraate waaw ndi ko nag buñ lay déglu na nga wax buñ la dégluwul it na nga wax waaw waaye nag mu ni ko bul jox mukk mu ni ko valeur interprétation nit ñi ni ñuy gisee soo taxawee ni yàlla la yónni waaw ba mu ko waxee yonent bi ca la noppalu ndax yonent bi ku bari kerse la dafa rusoon taxaw wax ni yàllaa ko yónni ñu weddi ko waaw te dal na ko ndax bi mu ko waxee rek dañu ni ko fu mu la yónnee ak fan la woo ba di la yónni waaw yàlla ni ko nag bul jox valeur interprétation nit ñi waaw na nga jox valeur sa borom rek waaw na nga xool li sa borom xalaat ci yow ba looy def moom mu tax waaw mu ni ko ñi ànd ak yow it na nga leen yar ci ñu fexe ba lépp lu ñuy defati man yàlla ma tax waaw yonent bi yar leen ci waaw ànd ak ñoom ci cadre boobu waaye yooyu yonent bi wax mu wax ni itam ca ba koy mujjeel bokk na ca lay yàq imaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mooy fecci kóllëre waaw nee na fecci kóllëre dana yàq imaan waaw nee na bokk na ca lay yàq imaan mu ni fecci kóllëre waaw bu waxee fecci kóllëre nag kóllëre gu rafet moo tax waaw bu waxee fecci kóllëre gu rafet moo tax xam nga kóllëre gu rafet mooy kóllëre gi jullit bi fas ak moroomub jullitam ñuy dimbalante ci jaamu yàlla di dimbalante ci ragal yàlla waaw taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan waaw boobu mooy kóllëre gu rafet xamoo waaw boobu mooy kóllëre gu rafet waaw mooy kóllëre gi nit ñi di dimbalante ci ragal yàlla di dimbalante ci jaamu yàlla waaw kenn ku nekk it di moytuloo sa morom lu ñaaw di moytuloo sa morom lu rafetul loolu mooy kóllëre gu rafet waaw waaye waxuñu ñu ni fecc kóllëre rek léeg-léeg nga dégg kuy jaamu yàlla di ànd ak koo xam ni du jaamukatu yàlla du ko xiir ci wàllu yàlla ci njubadi rek la koy xiir nga dégg ñu ni boo moytuwul kii de doo mën a jaamu yàlla mu ne damay ragal fecc kóllëre mu ni ban kóllëre fecc kóllëre bi yonent bi di wax de mooy kóllëre goo fas ak sa boromub jullit ngeen di dimbalante ci ragal yàlla di dimbalante ci jaamu yàlla di dimbalante ci lu rafet boobu la ni boo ko feccee loolu mën na yàq sa diggante ak sa imaan te boo amatul imaan dootoo mën a def lu yàlla nangu waaw kon boobu la yonent bi wax waaw léegi nga xool en résumé ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi mu jàngale nga gis ni benn bu ci nekk ci cadre yooyu boo nattee tolluwaay bi rek gis nga kon ni imaan li muy jafe-jafe nga am ko li koy yàq kenn xamul na mu toll waaw yonent bi nag ni li koy defar moom barewul mu ni li koy defar barewul waaw saxaaba yi laaj ko ni ko lan mooy defar imaan di ko dëgëral waaw mu tënk ko ci ñaar bi sufi yi ñëwee ñoom ñu tënk ko ci ñett waaw yonent bi ñaar yu mu ko tëngoon dafa ni biy defar imaan dëgg mu ni ba ca jiitu mooy njub waaw mu ni mooy njub nee na mooy defar imaan boo jubee rek nee na ñu sa imaan mën nga dal xel ni di nga deewaaleeg moom ba di nga dekkiwaaleeg moom ndax yàlla njub la santaane mu ni njub mooy defar imaan mooy benn bu njëkk ba waaw ñu laaj ko ni ko beneen bi ko ñaareel yonent bi ni bi ñaareel biy defar imaan mooy ñu fàttali la dëgg nga nangu ko waaw fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin waaw bi ci jiitu yonent bi nee na mooy njub waaw bi ci jiitu yonent bi nee na mooy njub waaw lu jafe la beneen bi mu ni mooy ñu fàttali la dëgg nee na nga nangu ko waaw te loolu it lu jafe la waaw nit koo xam ni même bu juumee buñ ko waxee mu xam ni lii dëgg la mu nangu ko lu jafe la waaw am na nit ñoo xam ni daañu xam sax dañu juum nga wax leen dëgg waaye duñ ko bëgg nangu waaw dañ koy nangu seen xol waaye duñ ko nangu fésal sax waaw ndax dañ naan su ma ko nangoo day mel na moo ma sut wala moo ma ëpp xam-xam wala moo ma dàq jàng waaw wala moo ma gën kon du ma ko nangu donte xam nañ ni dëgg la duñ ko nangu waaw yonent bi nag ni liy sàmm imaan ñaar yooyu nee na lu essentiel la bi ci jiitu mooy njub waaw mu ni bi ci topp mooy nee na ñu fàttali la dëgg
nga xam ni lii dëgg la nga nangu ko waaw su ko defee moom ci ñaar yooyu la ko tënk waaw sufi bi ñu ñëwee ñoom ñu indi ñett ñu ni yonent bi dafa wax ni lii sàmm iman bi ci jiitu mooy njub ñoom ñu tekk ci wal asri innal insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr ñoom foofu lañ ko teg ñoom sufi yi biñ koy interpréter ñu ni génnul cadre njub beneen bi ci topp ñu ni ñu fàttali la dëgg it nga nangu ko ñu ni kooku mooy signe de grandeur waaw ñu ni kooku mooy signe de grandeur waaw ñu fàttali la dëgg nga nangu ko nee ñu mooy signe de grandeur waaw ku ko yàlla defal rek nee ñu defal na la cër waaye ñu ni soo xamee ni lii dëgg la ba noppi nga ni doo ko nangu boo gisee ni am nga cër yi nax nga sa bopp cër nekk fa waaw beew te ak rëy rëy lu moo fa nekk waaw ñoom ñu tënk ko foofu ñoom biñ ko ñetteelee ñoom sufi yi ñu ni ba ca jiitu nag mooy yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi alwasila waaw ñu ni da ngay am kilifa waaw waxuñu nag kilifa nii nun ko tuddee rek ci réew mi am naa kilifa rek benn góor gaay sama kilifa déedéet kilifa mooy koy mën a roy ci jukko yu rafet yu la jëmale ci yàlla waaw bu la woowee ci jaamu yàlla moo la ci mën waaw bu la woowee ci toolu yàlla moo la ci mën waaw bu la woowee ci ragal yàlla moo la ci mën nga natt cadre yépp nga gis ni chaque jour yaa ngi aspiré di topp yoonam di mel ni moom nga ni kooku mën naa ko roy loolu la ñu tuddee kilifa waaw waaye kilifa du toog rek ndax sol na garam bu rafet mooy sama kilifa déedéet waaw kilifa mooy koy mën a roy ci bépp sànce bu jëm ci yàlla su ñu nee cadre yàlla taxaw na doo bëgg lu dul mel ni kooku ndax nam ca mel sax daf lay yéem waaw loolu la ñu tuddee kilifa nga gis ni kii soo ko toppee lépp lu mu lay jëme sa intérêt bi day dellu ci intérêt bi borom bi bëgg ci diinal islam ndax yàlla moom amu ci intérêt yàlla amu ci benn intérêt amu ko ci waaw même jàkk yi ñuy tabax ak yëpp di ci julli jumaa yëpp bu ne wa annal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahadan wax ni sama ay néeg ngeen di tabaxit néeg ya moom du question ni suñ ko tabaxul du am néeg waaw yàlla fa mu nekk la xëjoo arrahman alal arsi istawa waaw yàlla fa mu nekk la xëjoo waaw te espace am dara xëju fa lu dul moom waaw kon ay réalité am rek ngay topp réalité yi mooy bëgg na nga tabax néeg ci kaw suuf nit ñi àndandoo di jaamu yàlla nga ni ay cële waaw nga def ko léegi nag lay tax mu gedd néeg ba yow yaa koy def waaw lay taxit mu bëgg néeg ba yow yaa koy def waaw moo tax li mu indi mise en garde la fala tad'u ma allahi ahadan loolu mise en garde la yàlla daf lay wax ni soo defee nii kat dana tax man ma bëgg néeg ba maanaam jàkka jañ ma tabaxal ma nangu ko nangu fa nekk ak yéen lu ngeen jaamu ma nangu ko soo defee leneen lu dul loolu dana tax donte jàkka ja rafet na lool donte liggéey nañ ko donte sooroor ya kawe na su ma neexee ma ni bëgguma ko waaw moo tax léeg-léeg nga gis nu tabax jumaa joo xam ni boo fa duggee da ngay yéemu rafetaay baag yëpp fekk yàlla nee na soxlu nit jël benn mbaaram defar ca la mu cay defar yàlla ni maa soxla ndax yàlla mooy juge nit ñi te mooy atte julli yi tam waaw su di julli moom la ñuy janoon moom mooy nangu waaw moo tax nag mu ni wa annal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada léegi li ngay def ba tax yàlla nangu ni dana nekk ak yow nangul la ni loolu néegam la loolu ca yow lay dellu ak ña fay julli waaw lay taxit yàlla ni bëgguma loolu ca ña fay nekk la ak ña fay julli waaw ñu ni nag su boobaa kenn ku nekk yonent bi ni yaay xool sa comportement selon sa diggante ak sa borom moo tax yàlla nañu yàlla yàgg jaarale ci yoonu siraatal mustaqim te teg ñu ci abadan may ñu ñuy niitoo leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba biir illiyin ànd ceeg mbooloom jullit assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu